taxaw comme ñi nekk ci usines yi te mayuñ leen temps fu ñu mën a jullee fi nga taxaw noonu mën nga faa jullee julli gi nekkul ne da ngay jullee comme ni ngay jullee su fekkee ne dara gaaru la loolu yàlla moo ngi ko wax ci alquran ci suratu baqara aaya 239 ginnaaw bi mu waxee ci aaya 238 bi ne xaafizu ala salawaati wasalaati alwusta wa xuumu lillahi xaanitiin mu ne fa in xiftum fa rijaalan aw rukbaanan fa iza amintum fazkurullaha kama allamakum ma lam takunu taalamun nga xam ne su fekkee ne dafa am looy ragal moo xam ne da ngay ragal moo xam waxtu wi rëcc la wala leneen lu mu mën a doon yàlla mu ne na nga tànku wala nga war nga xam ne kon nit ki mën ngaa julli tànku mooy lépp loo xam ne tànk la koy def moo xam dox la moo xam daw la moo xam taxaw la wala moo xam lu mu mën a doon nga par exemple soo nekkoon ci benn bus taxaw waxtu julli fekk la fa te amaana balaa ngaa yegg fi nga jëm waxtu bi weesu ca fa nga taxaw noonu mën nga faa julli ci ni mu jàppandee ci yow soo demee nag ba beneen waxtu ya ca topp su boobaa nag nga jullee su fekkee ne féex nga jullee kem na nga war a jullee normalement moom la yàlla di wax naan fa in xiftum fa rijaalan aw rukbaanan fa iza amintum nag fazkurullaha kama allamakum ma lam takunu taalamun nga xam ne loolu macha allah noonu la demee. ah Cheikh Mbacké Sakho yaa dégg de jëw lan la ci yàlla wax xam nga ñun moom maanaam balaa nga may mise à jour di ma defaraat nii. waaw ñun dañu waxoon ne jëw moo bokk ci bàkkaar yi gën a bon jëw mooy ngay wax ci nit ki dëgg koo xam ne neexut ko bu fa nekkut. soo ko defee yaa ngi mel ni kuy lekk nit lan mooy jëw ak ndax dafa xaraam ak lu ci yàlla wax jëw. non jëw kay du wax maa wax dëgg ci nit loolu est-ce que loolu jëw la. non ñu ne la ngay wax bu dee dëgg la te neexut ko te bu fa nekkoon doo ko wax loolu jëw la bu dee du dëgg da nga koo sosal comme li la Alpha ba defal rek moom daf la sosal waxal la loo waxut moom daf la sosal. waaw xam nga jëw moom li ci alxuraan wax. dama ñun dañ daan wax loolu bi ñu nekkee xale mooy am na benn baat bi olof yi di wax deel miim xam nga deel miim yoo xam nga ko. waaw deel miim dëmm. dañuy wax ne en réalité ki koy def mooy deel miim dëgg. li yàlla wax na ay yuhibbu ahadukum an yaakula laxma axiihi mayitan ndax kenn ci yéen bëgg na lekk ndawalu benn mbokkam moo xam ne dafa dee loolu la yàlla melalee lu ñuy wax jëw maanaam dañuy wax ne dëgg-dëgg maanaam kii jëw moom mooy deel miim dëgg-dëgg c'est ça quoi du lu baax quoi du lu baax dëgg-dëgg du lu baax. salaamaaleykum. xëy na dama bëgg a laajte imam bi naka julli ñaata raaka la ndax julli am na sëlmal daa am ñu ne julli yëpp ñaari raaka la am ñu ne julli amul sëlmal ah Cheikh Ahmed jaaxle neen de ndax ñoom bu ñu continuer di def lii dina rey ñu bëri si jaamu yàlla ñu dee yàlla lakk ñu alors que ñoom yëpp ñoo waroon a jàngale mais lii xew tey yëpp ci àdduna bi borom xam-xam bi moo ñu ko yóbbee léegi nag borom xam-xam bi jotul ñoom ñu toogaat seen mbir jël alxuraan yàlla bi nga xam ne moom lañu yàlla jagleel pour ñu jàng ko waaye xadis ray dañu. non mais moom sax dafa mel ni suivre d'affaire ah ça veut dire que julli moom. naka nekk yow yaa ngi mise à jour sénégalais yi léegi dinañ dem tuddi dëkk bi yow la ñuy topp parce que Cheikh Mbacké neexut ba neexoon nag bugguma la ko mais ñun sonnoon leen. non dañoo sonn moom loolu moom dëgg la moom. ñun.